bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi vidéo bii nga xam ne nii moom laay enregistré nii bëgg naa mbokk yi yëpp ñu bàyyi ko xel. vidéo bii ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel. mbokk yi vidéo bii ñor nañu ñor goo xam ni tax na laata ñu koy def julli nañ ay rakka ci waxtu wun yaakaar yàlla nangu ci ñaan tàllal sunuy loxo ñaan yàlla mbooleem koo xam ne vidéo bii dimbali nañu ci tasaareel ñu ko mbooleem lu mu doon yëg ci yaramam yal na ko yàlla saafaraal. lii moom ñaan nañ ko ba pare képp ku ñu tasaareel vidéo bii yal na ko yàlla ubbil mbooleem bunti wërsëg yi dagan ci jullit yàlla ubbil ko ci kanamam te mu jikko àdduna jikko àllax. mbokk yi ku ñu tasaareel vidéo bii mbooleem lu di sa njaboot wala sa yaram wala sa alal wala sa lépp lu la wër yal na ci yàlla sotti barke. mbokk yi vidéo bii ku ko tasaare yal na yàlla dogal tasaare googu nga ko tasaare nekk sababu sa dem àjjana. loolu ñaan nañ ko te ñoo ngi nii ci bisu àjjuma dañuy continuer di ko ñaan insha allahu taala ndax vidéo bi daf noo ñor. mbokk yi suñ daara jii di markazu tawfiq li tahfiz al quran al karim wa tadris al ulum shar'iyya ñun ñoo am soxla ndax daara ji moo am soxla kon ñun ñëpp kon ñoo àndandoo am soxla. yàlla seede na ni buñ sañoon daara ji kenn du ci jot bu nu sañoon lépp lu fi am rek ñu gaaw ñun liggéey si suñu àjjana. waaye nag mbokk yi dañoo am benn problème bu ñu dab boo xam ni depuis daaw ba ren lan jotoon a yor def nañ ko ci te ba léegi problème bi fajoogul. ñu ni nag waaw am na mbokk yu yàlla boo leen ndax mbir mi dem na ba ëpp suñuy loxo ñun. image yii ngeen di gis nii yàlla subhaanahu wa taala dafa dogal nawetab daaw ak nawetab ren li ñu daj dem na dayoo ci senn gu métti goo xam ni fi xale yi di fanaan ak fi xale yi di jànge moo ngi koy senn. yàlla dogal na nag ren ci feetu xale yi ci jamonoy tabaski bi fexe nañ ba xale yi fi ñuy fanaan moom kuule nañ ko dale nañ ko ba alhamdulillahi rabbil alamin. waaye mbaar mii ngeen di seen nii nga xam ne fi la xale yi di jànge mbokk yi xool leen mbaar mi ni muy seen ci nawet bi saa buy taw xale yi duñ jànge ci mbaar mi lu dul taw bi daa siwét te bu taw bi siwétee moquette yi la doon ci biir mbaar mi moquette yooyu dinañ ko weer ñetti fan mu door a wow ndax xam ngeen ni ay moquette ak wowam du gaaw. am na sax ci téere yoo xam ni ndox mooma tooyaay gi dem na ba fi ne yàq na téere yooya mbooleem loo xam ne ndox mi fekk na ko ci biir mbaar mi waxuma la biir mbaar mi waaye dafa dem ba karo yi nekk ci suuf sax gis ngeen karo yi nii commencé naa dajjeeku ndax ndox mi wal di bàyyeekoo ci kaw di dal ci suuf ndox mi moo dem ba fi muy taaju day daal di dogal nag karo bi day daal di bàyyi nag mu dal di rës te loolu nag mbokk jullit yi sécurité nekku ci. ñu ni waaw am nañu yàlla tàggat am na ñoo xam ne du ñàkk buñ waxee ñun wax ji yegg ci ñoom du ñàkk dinañ ñu tàll loxo pour taxawu daara ji te mbokk yi maa ngi leen koy wax di leen ko waxaat daara ji bu ngeen bàyyee xel bu baax a baax côté 2019 2020 11 millions lañ jënde suuf si allahu akbar sama xel a ngi dem jamono ji ci lu mat ñetti nit ñoo xam ne bokk nañ ci ñi seen alal dem ci suuf si te ñooñu fii may wax ak nii ñoom ñoo ngi ci seen i bàmmeel allahu akbar nga xam ne xale yi aaya buñ fi mokkal saar wuñ fi mokkal ñu ne leen pëkk ci seen bàmmeel lan moo xew fa nga defoon sa xaalis ba am na xale yi fa mokkal ab aaya sa wàllaa ngi nii ci aaya boobee ndax yonent bi alayhi salaam moo ko wax te ay waxam du deñ sadaqa jaariya la mbokk jullit yi mbokk yi fii lu fi nit def waqf la mbooleem bâtiment yi ngeen fii seen ba ci garab yi amu ci lenn lu nit mën a taxaw ni moo ko moom du man du keneen fii nii lépp lu fi nekk waqf la fii nii lépp lu fi nekk jullit ñi ñoo ko bokk kon mbokk yi kon maa ngi leen di ñaan kon ngir yàlla képp ku am looy joxe ngir yàlla pour taxawu alquran pour taxawu daara pour jiital ci sa bàmmeel mbokk yi buntu baa ngi noonu ki nga xam ni waajuram dafa génn àdduna waay sa waajur yi nga ni man bu dellu si waatoon tey dinaa ko jox nangam mbokk yi xoolal loo ko mën a yónnee ci bàmmeelam li nu bëgg mooy dale ko dañ ko bëgg a coulage boo xam ne tey buñ ko xisoon a def dinañ mën a am possibilité pour tegaat néegu xale yi ci kaw nga xam ne mbaar mi benn dina yaatu ñaareel bi mooy dina féex ñetteel bi mooy senn yi dina arrêté ñeenteel bi mooy xale yi dinañ mën a dëkk ci kaw loolu nag maçon yi biñ ñu xoolee defal ñu defi dem na ci 7 millions jëm 8 millions xam ngeen ni 7 millions 8 millions wax dëgg yàlla ñun liñ amoon def nañ ko ci ren daanaka jàpp ni jar na ñuy tudd tur ba kuule ñaari léegi waaye mbaar mi moo yaatuwaay boo xam ni daanaka rek mën nga ni pour lu ko defar mënta ñàkk ñu tàllal mbokk yi loxo moo tax ñu ne nañ leen tàllal loxo mbokk jullit yi képp ko pere pour liggéey ci sa àjjana numéro baa ngi noonu ci écran bi 77 480 85 20 77 480 85 20 numéro boobu suñu numéro WhatsApp la képp ku ñu ci woo bu soobee yàlla di nga jot waaye it am na Wave am na Orange Money insha allahu taala lu ci nit dugal ba soobee yàlla dinañ ko beral tegal ko côté bis buñ demee ba nga xam ne dale nañ ko ba mu pere dinañ defaat vidéo comme nii ñu defee vidéo li leen nag liggéey baa ngi nii mbokk jullit yi ngir yàlla maa ngi leen koy ñaan nan leen ci liggéey ñun ñëpp suñu àjjana waxoon naa ko moom laay tëjëwaat sama vidéo tey musuñoo gis ku liggéey àjjanaam te juddoogul waaye musuñoo gis ku dee ba pere door a liggéey àjjanaam fan yii ñu am ci kaw suuf muy tuuta ka bari ci lan mën a liggéey suñu àjjana ba ci yonent bi alayhi salaam fan yi mu am ci kaw suuf
ci la liggéey àjjana. kon yàlla nañu yàlla dimbali yàlla defal ni suñu ñëpp lu ko suñu njort yàlla doon la ñoo taxaw mbokk yi alquranul karim ñii dañuy nekk fii jàpp ci yéen it ngeen nekk fa ngeen nekk insha allah taala ñun ñëpp ñu ànd liggéeyandoo liggéey bi bu ñu dajeeg suñu borom subhanahu wa taala mën naa am yàlla dari xool ci loolu yërëm nu yàlla nañ ci yàlla defal lu ko suñu njort hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh